ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokk yi bàyyi xel seen bu mag bi di Géwël Noble TV xam ngeen ni Laylatul Qadr jub si na ci guddi gi nga xamante ni bokk na ci guddi yi gën ci at mi looloo waral kër gii di Géwël Noble TV dana leen indil taxawaay bu am solo bi daari Masaalikul Jinaan bu Daaru Saam di taxawee ci pàkk bu barkeel boobu kon ngeen ñuy topp saa su ne nii rek lañ koy defee nanu ñëpp xaar ci kër gi di Géwël Noble TV incha allahu rabbi dañ leen indil njariñ lu am solo loo xam ni daara Masaalikul Jinaan bu Daaru Saam dañ ko taxawee muy plateau yu am solo ànd ko ak waa daara Masaalikul Jinaan te ay leeral seen i yëngu-yëngu kon daal mbokk yi ñuy bàyyi xel saa su ne nii rek la ñuy def ngir def seen bànneex nar a ànd ak yéen ci liggéey bu am solo ci Laylatul Qadr ci guddi gu tedd gi